asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teetara watandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi jëleef na ci Xays ibnu Saadin yàlla na yàlla gërëm leen mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax duma leen tegtal ab buntu ci wunti àjjana yi te mooy ngeen di wax laa xawla wala quwwata illa billah xaddis bi ahmad ak at-tirmidi nettal nañ ko an qays ibn saad radiyallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaa adulluka ala baabin min abwaabil janna laa xawla wala quwwata illa billah rawaahu ahmad wa at-tirmidi waxtu julli suba waxtam naa tàbbi 5h44 juróomi waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak ñeent tisbaar 13h19 benn waxtu tegal fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h19 ñeenti waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h48 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett gee 19h59 juróom-ñaari waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett di so 18h46 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin